ne ba nga dellu see ci sëñ Saliou am na benn xiisa bu am solo boo xam ne nii moom nga ñu war a wax jëm ci Xelkom di barab ba nga xam ne ni fa la sëñ Saliou di defaree ñu bare bare bare. wallaahi tabaarakallah Xelkom toog naa bis ak Serigne Saliou. mu ne Mouhamadou ma ne ko Mbàkke mu ne Xelkom lu nuy def rek ngir bu ma fi jógee mu jeex. waaye luy wéyalee liggéey Seydina alayhi salaatu salaam ndax dañ fiy jàngale ngir kenn ku ci ne boo fi jógee nga mën a yor sa kër. nga doon góor gu accompli. nga xam ne doo xaar leen ci kenn ci loolu lañu yaay muy liggéey bëgg liggéey. ñaareel bi mooy bëgg xam-xam sëñ Saliou ku mu defar xam-xam kese nga benn bis mu ne ma Mamadou ma ne ko Mbàkke mu ne ma ëpp naa def ci ab murit wala sax ab julli nga dund ba dee tegoo sa tànk xel ko waaw mu ne Mamadou ma ne ko Mbàkke mu wooñu benn mu ne ma lii la moom ma ne ko kii de ab montre la sëriñ mu ne jël ko nga yóbbu ma ko Tuubaa boo demee ñu defaral la ko te man mosuma gis Serigne Saliou ak montre waxtu julli fu mu jotee bu xoolee asamaan xam na jot waxtu julli yëpp nag fu mu jotee bu xoolee asamaan si rek ne leen iqaama salaat jala julli jot na léegi wala mu ne la wiqaati salaat waxtu julli jot na dañ jóg bis boobu nag mu ne ma jëlal montre bi nga yóbbul ma ko Tuubaa soo demee ba marché Ocass te buntu marché bi am na ka fa nekk di dafay ay montre boo demee nga jox ko mu defaral ko te nga ñëwaat ma am ndongo yu ma àndal ñu dem bu ñëwee ba ci buntu marché Ocass bi bu bërëb boobu du ko fàtte mukk boo jógee guy siyaar ñëw ci jumaa ji boo ñëwee bay traversé tali bi ngay njëkk a traversé pour dugg marché Ocass bi féetale ni fa la woon ma jógee Xelkom ñëw ñu ñëw fekk jëmm ji ki mu ñu wax de mu toog ci kees bi defarkatu montre kees bu bële la moom ay montre yu bëri yu ñu wekk waaye jëmm ji dafa weex tàll bi jaaw ba weex moom lañ fa fekk mu toog defarkatu montre bi ma daal di ñëw rek jubal ci moom directement ne ko sëñ Saliou nen nga defaral ko montre bi damay dem kër ga nag am li mu fa jëli maa ngi wàññeeku bu paree ma jël ko yóbbuwaat ko mu ne ma waaw ma jox ko montre bi ñu dem kër ga xëy ga yeeslu fa naan ndox xéewlu daal di wàññeeku bi nu ñëwee ba àggaat ci béréb bi dara laa gisatum fa kenn. nga daan defar montre fa nga fekkoon defarkatu montre bu fekkee kees ko beeg bagage yeeg defarkat beeg ñëpp ne mes. ma xool gisuma kenn fu ne ma wër waaw defarkat ma laaj ñi ma àndoon leen est-ce que juumuñu yoon mu ne ñu déedéet fii lañ jaaroon ma jëlaat yoon bi bu fa ñu jaaroon ba ca guy siyaar ba. ma wàññeeku waat jëlaat yoon bi ma ne waaye fii la ma ne xaar ñu laaj borom boutique bi ne ni boutique soow bu fa nekk la am na boutique soow bi ci wetam am na jaaykat téléphone yu nekk ci wetam ma laajte ko ne ko yow kii fi nekkoon di jaay defar montre bi xamoo fu mu dëkk mu ne ma saa yi fii bu fii defar montre amu fi ma ne ko sëñ bi de ma ne kay repéré xam naa fa wax ma ne Tuubaa du ma fa léegi laa fi jaar ma ne ko yow sëñ bi fii laa fi jógee léegi jox ko montre bi montre Serigne Saliou la nga way naan new mu ne ma fii ku fi defar montre fi amu su fee amu fi ma ne ko kon de lonk naa ndax montre Serigne Saliou bii bu réeree moom mu am problème ma taxaw nag daal di jox ñama àndoon la ne ma yow la ko joxoon de xam nga ndogu ak moromam rek moom boo jàqee moom foofu ñu jéem laa gën a xóotal gën a fitnaal ñu may fitnaal ma toog ba mu yàgg ma ne sëñ bi de ku baax nga am na yërmande te xam naa cofeelam ci man moom du ma doon baax nañ dem bu ma demee rek ne ko montre bi réer na waa ji saay rek jox naa ko dem naa ko nga ànd ñi bi waññee ko def fekk suñu xel ko dafa ne dama tër ak mu seen ma daal di muñ ne birit jóg dugg ci biir fatu ma daal ñëw toog ci buntu di xaar bu génn fa laa toog ba fanaan fa ba bët set fajar ji bu ñuy julli fajar mu ne birit jóg génn di julli ji di yee dongo yi di julli ba pare muulu ma ana montre bi rek ma tiit commencé jooy di raam di ñëw ci moom mënatuma taxaw mënatuma xool maa ngi jooy di raam di ñëw ci moom ba expo mu toog mu sëgg ci nopp sama nopp nag muul ma ne ko Mbàkke waaw ñaan gu nangu daa jar jooyam mu daal di jiif nag kon baax na comme lii sëñ wax na ko moo xam naa du ma def dara ana montre bi ma ne ko Mbàkke montre bi de waa ji moo am saay-saay la rek ndax dañ koo jox montre bi ba ñuy wëññee ko ba mu ko waxee montre Serigne Saliou dañoo wëññee ko fekk mu jël casque beeg bagage yëpp leen ci sareet daal di daw mu daw daa sañ sa montre bi mu daal di muuñ jël kaala gi taf ko ci jéem ko yàgg moom di kooku sa laaw du nit mu ne sa laaw du nit ki nga yaakaar mu ne ndax xam ngeen buur bi ku ñuy wax weesul xarane yi
yow mi jàng séeréer dégg nga ko xam nga ku ñuy wax Yuusuf Xarnayni mu ne ko Mbàkke déedéet xaw ma ko de mu ne ko daa ñëwoon ngir barkeelu ci liggéeyu Xelkom waaye Xelkom malaaka yi fi nekkoon di liggéey bëri nañu bëri goo xam ne xaju fi woon mu toog Tuubaa ngir mu yëpp ko poussière Xelkom nee na montre boobu poussière Xelkom la ngir rek barkeelu si kon doon ab julit wala doon ab taalibe di dégg Serigne Saliou woote Xelkom te mosoo fa teg sa tànk risque bu rëy la risque bu rëy la mbokk yi yaakaar naa waxtaan bi bu ñu ko toppee danañ ci dugg te duñu ko jeexal dañ koy yemale fii kon na ngeen xam ne sëñ Saliou woote Xelkom nga bañ a dem wóorul de ak Mohamed bañ a dem Xelkom wóorul de Xelkom chrétien yeeg musulman ñëpp a fay jël ñu profité ci occasion bi nag di ziara di ndokkeel di nuyu itam Cheikh Amar ndax ku ne Xelkom rek sa xel faaw mu dem ci moom moom it bokk na ci ñi nga xam ne ni sëñ Saliou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim moo leen defar waaw ni ma ko waxee rek sëñ bi ñi mu defar bari nañu lool tey jii place bi fii nga xam ne nii fii la Mouhamed toog ñu bëri mënoon nañ fee toog wax loo xam ne nii lu raw sax lii Mouhamed wax la seen diggante ak sëñ Saliou moo tax nag li ñu war rek mooy képp koo xam waxuma sax murit waaye képp koo xam ne ab jullit boo julli ba noppi jox yàlla li mu moom war ngaa tàllal ko say loxo ñaan ko mu fayal ñu Serigne Saliou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim Serigne Touba mbokk yi fii la ñu yemalee xaaj bu njëkk bi ñu ngi leen di dig daje incha allah ajjuma ji ñëw ci deuxième partie bi bu boobaa nag Serigne bi danañu wax ni mu jegee woon sëñ Saliou lan la ci jëlee ak la ko jëlee Touba indi ko Grand Médine nu mu demee loolu yëpp dana ci dellu si waat incha allah mooy jégalu bu baax nag ci waa Grand Médine ndax ni ko sëriñ bi waxee lu tolloo lu ëpp ñaar fukki at saa yi wu ñu gestoo ajjuma gis ko te ajjumay tey jii mu forcé leen rendez-vous waaye lépp rek ci liggéey bi la maa ngi leen di jégalu ñoom ñi dëkkee Grand Médine yëpp te daan ànd ak Mouhamed ci jullit ajjuma ji te tey jii ñu fas yéene julli te xam naa sax mun naa am sax balaa waxtu bi nga yegg waaye daal maa ngi jégalu bu baax ci waa Grand Médine ci sa